jëf wax yu foor yi ndaamal Kajoor yi Idrissa Seck wax démb Macky Sall ca kees muy riir ci yéen a kay ñu xëyandool ubbi l'Observateur ci ndajam conseil présidentiel bi ñu xëy woon démb ca benn dëkk ñaari gaar njiital conseil économique social ak environnemental ba mu jëlee kàddu gay wax am na lu mu fa junj Macky Sall ci waxi troisième mandat bi l'Observateur tudde ko message codé daanaka la mu waxoon Abdoulaye Wade ba muy bëgg troisième mandat 2011 loolee la wax démb Macky Sall dem na ba koy ñaan buy génn mu génn ci génnin wu rafet kàddu yi Idrissa Seck yooyee l'Observateur jàppe ko njëmbat loo xam ne bu jebbee daanaka dana xajamal poñ sa mburoog sow Walf Quotidien nañu yoonu retraite moom la Idrissa Seck xàllal Macky Sall Tribune nañu moom kay doonte jaarul ci digg bi ñuy dégg sax waaye ay kàddoom ku ko dégg la nga cay déggee moo Idrissa Seck nee na Macky Sall afaga wan na ko yoon yu mu war a jaar ngir dem yoonam la Sénégal di ñu xamal ne moom Idrissa Seck li mu waxoon ci vision bu Macky Sall ne vision ba yeggul jam ñaajo démb dellu na gannaaw ci loolee mu waxoon nee na ko léegi gis naa ne sa vision romb na jam ñaajo sukk joxe ñaari loxo jébbulu ci Macky Sall source gis na ne loolee la Idrissa Seck def démb journal L'Info nañu Idrissa Seck wannaat na li mu waxoon ci vision bu gàtt bu Macky Sall bi ba noppi nag joobee ko lu rëy ca ndajam démb ma Les Échos bind ne Idi kañ na Macky Sall waxal na ko yu baax ba noppit wan na ko yoon yu war a jaar ngir génn duñu génn kees dañuy des ba léegi ci ngan gi fa président de la république di def Soleil national mi ngi ñuy wax ne tànn nañu ñaar fukki ponk yoo xam ne jàpp nañu ne buñ ci sukkandikoo danañu mën a suqali dëkk bii di Thiès natt nañu it junni milliards ak juróomi téeméer ngir fas ko ci yéene dugal yéenekaay bi gis ne état bi beral na loxo Thiès ci naal yi ñuy naal ca Thiès La Tribune nee nañu bokk na ci hôpital niveau 3 bu ñu war a def ci Mbour mu di lool yéenekaay bi nee nañu conseil départemental bu Mbour yàgg na koo xeex 2017 ba léegi mi ngi porté projet bi démb nag ca ndajam conseil présidentiel ba président conseil départemental bu Mbour di Saliou Samb jooytuwaat na ko fa ca kanamu njiitu réew mi ca la président Macky Sall jëlee dogalub validé boobile projet mu doon mbégte mu rëy ci président conseil départemental bu Mbour mi xam ne ci yéenekaay bi ne li tax ñu sonn ci boobile projet ab demande sociale le mandat di ñuy wax ne li gouvernement bu Sénégal bëgg mu di fii ak 2025 courant bi daj fépp ci réew mi yéene joojee Thiès gis na ci boppam bu baax a baax ndax directeur général bu agence sénégalaise électrification rurale Baba Diallo wax na ci yéenekaay bi ne 2012 bi président Macky Sall di ñëw 530 collectivités ñoo amoon courant fii ci Thiès léegi nag dëkk yi ñu dugal courant ci Thiès mat nañu 800 jàpp 900 anki yéenekaay bind ne lu jëm ci wàllu électrification rurale président Macky Sall dugal na courant ci lu mat juróom-ñeenti téeméeri localité ca Thiès googe ak ngan nga fa président di amal direct ci news mi ngi ñuy wax ne ci kilifa ya fa wane seen bopp Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ci la bokk li koy firndeel journal bi nee nañu moo di mobilisation bu mag bi mu def keroog ba ñuy teeru président bu parti Pastef di Ousmane Sonko moom ak gaayam méga meeting bi ñu bëggoon a def ca Mbàkke tey ji Vox Populi mi ngi ñuy xibaar ne préfet bu dëkk ba aaye na ko waaye Ousmane Sonko nee na loolee tëyewu ko libération nañu li tax préfet bi joxul autorisation nee na mooy dafa am lu manqué ci demande autorisation ba ak lu ci mën di xew journal bi nee nañu Ousmane Sonko nee na dafay meeting préfet bi lu mu ci góobee na ko gar lise ko nañu Ousmane Sonko nee na dafay meeting ca Mbàkke ajjumay tey ji ca Mbàkke direct ci news mi ngi ñuy wax ne ajjuma la jot lu nekk mën na faa xew vendredi de tous les dangers témoin di ko témoigner di ñu wax ne Ousmane Sonko nee na ca Touba fa lay jullee ajjuma tey bu fa jugee day jawali ca Mbàkke ngir amal fa ab méga meeting am te méga meeting boobee muy wax yéenekaay bi mi ngi ñuy fàttali ne préfet bu dëkk ba aaye na ko ku aaye wal sa moome ñi ñuy tuumal doxalin wu bon ci xaalisu fond force covid 19 bi Cour des comptes joxañ leen baaraamub tuuma l'Observateur mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk na ñooñee tàmbali nañoo jot seeni convocation ngir dem wuy ji ca chambre de discipline financière juróomi bakkan desati nañu ci tali bi libération nañu démb la ci accident bu amoon ci autoroute à péage bi benn minicar bu yeboon fukki nit ak juróom-ñett moo doon jéem a doubler ab camion ba far dal ci kawam juróomi nit faatu ci saasi yeneen juróom-ñaari nit jële ci ay gaañu-gaañu yu métti fa accident bi amee mu di ci diggante Toglu ak Sébi Xotaan libération nee nañu gis nañu fa ab néew bu tàmbale woon a yàqu néew Modou Cissé la di benn waay bu dëkk ca Benteñe moom waa ji dafa réeroon ni mbokkam bi accident bi amee ci la ñuy soog a gis ab néewam